bismillahi irrahmani irrahim hadaa'iqul fadaa'il billahi mina sheytaani rajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar fañ leen daan nuyoo ci seen bii di Fadaa'il TV di seen ngëneel ñoo ngi jaajëfal suñu mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci réew mi ak ci bitim réew di rafetlu ànd bi ñu ànd ak ñoom saa su nekk di jiital ci nuyoo boobu ak ziar bi nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko noonu lañ koy ñaanal xalifa général des Baye Fall Serigne Cheikh Jëmb Fall suñu borom moom it yàggal ko fi lool te wéral ko. mbokk yi ñu war a ànd ak yéen seen spécial émission war a waxtaanee jëmm ju tedd jëmm joo xam ne jëmm ju sell jëmm joo xam ne jëmm ju yiw jëmm joo xam ne saa boo ko tuddee xol yépp tooy waaye jëmm joo xam ne saa booy wax ci ay mbiram rek da ngay yëg ni nit ñi am nañ ci moom cofeel goo xam ne foo ko natt rek wees na ko waxtaan woowu nag ñu war cee ànd ak Serigne Abdou Hakim Ndour waaye lu jiitu loolu jëmm ji ñu war a waxtaanee moo di Serigne Saliou Mbacké wala ànd ci waxtaan bi ak Serigne Abdou Hakim Ndour di borom xam-xam bu sell boo xam ne saa bu kàddoom jibee rek nga jëlee ci njariñ waaye saa bu kàddoom jibee rek delloo la ci njàngalem Serigne Touba war a ànd ci yëkkati bi ak Serigne Djili Ngom moom it di jàmbaar lool ci xasida yi kon xam naa bala ñoo sori dañuy bàyyi Serigne Abdou Hakim Ndour mu nuyoo ñu jox Serigne Djili moom it mu am lu mu ñu nuyoo ñu door mën a tàbbi ci biir waxtaan bi incha allah bisimilah Serigne Abdou Hakim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. wakun amaami wakun xalfi wakun wasati wa fi yamini simali yaa raja yakuni himal xafiisil maanihi yuxni anil madaafihi li kulli xabdin qaasihi yatlu xayral hurum. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax di leen baalu xaq di bal ñëpp ak tey ñaan yàlla sunu borom mu booleenu defal nu tawféexu sëriñ bi. noo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ba yéene ji mu yéenee liggéeyal Serigne Touba sunu borom mottali ko te ñu ànd ko ak moom. di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi di ko ñaanal kilifay diine yépp di ko ñaanal jullit yi di ko ñaanal mboolem taalibe Serigne Touba yi di ñaan sunu jotaay bii nga xam ni amal nañ ko ngir fas yéenee waxtaane Serigne Saliou Mbacké sunu borom defal nu tawfiiqu Serigne bi nu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim te àggal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te lépp luñ fi yëkkati mu néew mu bari yàlla nañ ci dajeek tawfiixu Serigne bi. jërëjëf Serigne Abdou Ndour ci nuyoo bu am solo boobu ñu ngi jël suñu nuyoo di ko sox ci sa nuyoo di nuyoowaat rek mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu xam naa dañuy bàyyi Serigne Djili moom it mu nuyoo am lu mu ñu nuyoo bu ko defee nag ñu door mën a tàbbi ci biir waxtaan bi incha allah Serigne Djili bismillah. allahumma min kulli karimin akramo manamo khadilo dagaramo allahumma min kulli karimin akramo manamo khadilo dagaramo ولا سمي لسان للرحمن وادعو بسكري بالله كبراني تقبل حساب من راني حمدي وشكري لمن كل بسارة لغار دندن لغات النزر زارا له سناء ورهوان براسي خاتم مسخادا لي من بنين ديوانا زارا لله كل لدى أبار مرمات من أدار له في
جم من زارا إن الذين إلى سرسان خسدوا سيارة فارقوا دارين أوسارا. macha allah Serigne Djily jërëjëf ci yëkkati bu am solo boobu di la ñaanal suñu borom wéral sa kàddu baax a baax dëgg yàlla yëkkati bi neex na bég nañu te képp koo xam ne yaa ngi déglu it bég nga waaye dañuy bëgg a tàbbi ci biir waxtaan bi sëñ Abdou Hakim Ndour ñu jàpp ne ginnaaw bi fi Serigne Saliou Mbacké bàyyi ko le 28 décembre 2007 le 28 décembre 2020 fukki at ak ñett ginnaaw bi boobaak léegi lan lañ ci mën a jàngee sëñ Abdou Hakim Ndour ak bi fi Serigne Saliou bàyyi ko ak léegi lan la bàyyi ci xelu doomu aadama yi ak xolu taalibe yi sëñ Abdou Hakim. waaw jërëjëf noo ngi lay santaat bu baax ci laaj bu am solo boobu yi nga xam ne laaj nga ko ci jëmm ju tedd jooju nga xam ne mooy Serigne Saliou di kenn ci njabootu Serigne Touba di koo xam ni nag àddina wares na koy waxtaane waxtu wu nekk ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax yàgg naa santaane lool ñuy fàttaliku nit ñu baax ñi moo tax demoon nañ ba wax ni fu ñuy waxtaanee nit ku baax yërmande yàlla ak njéggalam day wàcc inda sikri saalihiina tanzilu rahma kon nag rawatina jëmm ji nga xam ni mbóot moom nga xam ni mooy mbóotum Saliou ci moom la ko sunu borom wàcce muy Serigne Saliou ku mel noonu bu ko àdduna amee ba ñàkk ko waras la koy fàttaliku te di ko waxtaane ndax jikko yi mu làmboo woon ak melo yi mu làmboo woon xam-xam bi ko yàlla mayoon waa àddina buñ ko settantalee mën nañ cee jariñu àdduna ak alaaxira gën jëm Serigne Saliou di kenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi doomi Sëñ Tuubaa nag doy na wilaaya doy na ab cër doy na jikko ju rafet ndax waykat ba sax ba muy woy Cheikh Mouhamadul Fadil da ko waxoon ni alxaaji mi xut bu samaan la maam la xawsu la aqtaab la te doomi daam la sëñ Mor Bay Siise ba mu ko diggee daal wax ni martaba yépp mi ngi yem ci doomi daam lu garaat ngay réerée moom mi ngi yem ci Sëñ Tuubaa di sa baay foofu moom kenn mënatu ko weesu kon Serigne Saliou cër boobu rek doyoon na sëkk ci moom mu mel nii mu mel doxee nii mu doxee jëfee nii mu jëfee itam di koo xam ni sunu borom li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni yàlla bu bëggee mbir da koy wutal ay sabab isa arada lahu amran hayya allahu al asbab yàlla moom saa bu bëggee def dara rek faaw mu wut loo xam ne moo koy sabab moo tax bu naree indi Serigne Saliou da ko waajal da ko tànnal ay wëyul yoo xam ne kenn musta am ñu mel ni ñoom te mooy Serigne Touba ak soxna Fatou waaye dañoo wax itam ni kullun muyassarun lima xudiya lahu li tax yàlla tànn la soo ñëwee yàlla daf la koy yombalal maanaam saa boo jógee jëm te rek day yomb te loolu gis nañ ko ci Serigne Saliou Serigne Saliou lan moo tax suñu borom tànn ko mooy Serigne Touba ci boppam moo ñaan boromam doon wuutaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag ku ko wuutu yaa war a defar doomu aadama yi yaa leen war a jubbanti yaa leen war a wan aw yoon cër boobu nag nga xam ne suñu borom rafaatal na ko Serigne Touba mu doon ne ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy cër bu mu rafaatal Serigne Saliou nga xam ne kon Serigne Saliou yàlla da koo sàkk ngir mu defar doomu aadama yi defar doomu aadama nag kuy yàlla masa yónni ci àdduna rek loolu tax yàlla yónni la boo déggee baatub Saliou ak baatub saalihiin maanaam saalihiin foo déggee alxuraan di ko wax mooy yonante yi kenn ku nekk ñoom bi la yàlla tànnee def la ab yonante loolu lu ko gën a rëy amul lu gën a rëy doon ab yonante waaye kenn ku nekk ñoom ci alxuraan ba mu demee bay ñaan suñu borom
lan la wax yàlla na nga ma boole ci saalihiin ndax ñoom xam nañ ni loola kuréel boobu ku ci yàlla boole rek loo bëgg a xeetli ci mbooloo na ko xeetali kon cër la bu rëy boo xam ne ñëpp a ko bëggoon moo tax alxuraan baatu saalihiin a bari saalihiin nag mooy jàmbu saalihu rek saalihu moom day kenn waaye boo nee saalihiin mooy da ngaa boole mbooloo yoo xam ne ñoom nga koy tuddee kon yonente yëpp li seenu cër di rëy rëy loolu lañ doon ñaan yàlla doon kon cër la boo xam ne yaakaar ne boo delloo ci jàngaleem sëñ Tuubaa day mel ni sëñ bi tudd na ñaar ñoo xam ni nee na ñoom kenn ku ne ci ñoom amee na maqaamum saalihu ñaar ñooñu mooy kan mooy yàlla mi bindi mbindeef yi ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee yàlla mi bindi mbindeef yi boo demee ci xasida ak wakaana xaqan sëñ Tuubaa daa wax ni xulubu jumlati lesina aflahu li yatawajjahat wa rabbi muslihu kon foofu wane na ni xol yi ko dëgmal yëpp xol yi nar a texe yëpp dañuy jublu sëñ Tuubaa إلى الذين سلموني خبروا نحن مدرتي كساك القبل عن النبى المدرتي والبلوى بفضل مؤمن للهاتف لهم زبوري إلى الجنات دار مراد والمناد يذكرون كل الكتاب بلا معادة ولا حجاب sëriñ Jili ci yëkkati bu am solo boobu nga yëkkati waaye man it ma këf foofu rek am benn laaj bu ma dugal ndax sëñ Abdou Ndour dafa wax lu am solo tànn gi nga xam ne suñu borom tànn ko mbindee fii indi leen ci àdduna ngir ñu am mission bu ñuy dox waaye dama bëgg ñu dellu si ci liggéey bi nga xam ne moom la fi sëriñ Saliou samp bàyyi ko fi li ci gën a fës te ñu di ko gis mën cee teg loxo mooy daara alxuraan yi nga xam ne samp na ko taxawal ko ay junni nit di ci génnee ñu tarbiyu leen seen dënn fees dell ak alxuraan ak xam-xam liggéey bu rëy boobu sëñ Abdou Ndour boo ñu ci doon dellu sil lan nga ñuy wax sëñ Abdou. waaw li fi ma bàyyi woon rek moo dama doon leeral di wax ni maanaam moom cër bi ko yàlla jox dafay cër boo xam ne ku ko xës am faaw nii sëñ Saliou mel rek ni ngay mel loolu moo tax ni yonente yëpp daa ko ñaan ndax yàlla ku mas a yónni rek lay bëgg-bëggam mooy nga fexe ba nit ñi nangoo topp yàlla di jaamu yàlla doon ay nit yoo xam ne dañuy mën a doxin wi nga xam ne moom la suñu borom tànn ci doomu aadama doxe ko cër boobu nag moo taxoon yonente yëpp daan ñaan garaat boobu li ma wax ne yàlla amee na cër boobu ci wakaan xaqan wax leen ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amee na ko ci xasiid ak muxaddimaat te mooy naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun loolu moo tax Serigne Saliou moom Serigne Touba ci boppam moo ñaan yàlla mbootum Serigne Saliou Serigne Touba ko ñaan yàlla ba yàlla may ko mbóot moomu nag moom la wàcc ci Serigne Saliou moo tax bi Serigne Saliou ganee àdduna lam bañal ñu njëkk ña ci du ma bàyyu kenn du ma nijaayu kenn du ma magi kenn loolu mu leen bañaloon daa taxaw ni Saliou sama dooma ba sëñ Moudou Moustapha moo ko jëkk a wax ne ko soo ma nee noo boo ko bàyyi mu may de sama kër ga ci buub boo seeree ni maa yow boo ko bàyyi rek ndax yow képp la sëñ Touba ni Saliou sama doom la waral loolu nag mooy cëru mbuutum tërbiya ak defar doomu aadama suñu borom da ko may Serigne Touba mu dëxañ ko ci jëmmi Serigne Saliou moo tax bi Serigne Saliou ganee àdduna sëñ Mat Lamin ñëw wax ko sëñ Touba bindu baatu as-Saliha jox ko ñu nañ ko tuddee boo demee ci nooru daare ni wax na ni as-Saliha lesi yukammilul amal sëñ Touba ne ne yéene yi ma yéene ak mébét yi liggéey bi lépp ki ko war a mottali mooy Serigne Saliou kon moom li suñu borom digaloon sëñ Touba ndax sëñ Touba bi waajuram génne àdduna ba mu am ab diir sunu borom dafa yebal Seydina Jibril mu jaare ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ni ko yow Ahmadou sa borom nee na nga yar say ñoñ ci yitte te bañ leen a yar ci njàngum kese mooy rabbi ashabaka bil himma wala turabbi bi dar si faxat kon sunu borom moo digal sëñ Touba tërbiya sëñ Touba tàmbali ko Mbàkke Kajoor jaar fi mu jaar ñëw Daaru Salaam jóge fa dem Touba nga xam ne diggante boobu yëpp boo xoolee li taxoon jóg sëñ Touba mooy tërbiya ndax suñu borom moo ko digal ni ko tërbiyaat ba mu ñëwee Touba nag fii kër Serigne Saliou nekk
fa la Serigne Touba toogoon doon bind Matlabul Fawzayni fa la waxee ne sunu borom na nga ma may mbóotum Saalihu tàbbal ko ci sama kër tàbbal ko ci samay loxo foofee Serigne Touba toogoon doon bind Matlabul Fawzayni Serigne Saalihu bi mu ñëwee mooy kër kon Serigne Saalihu Serigne Touba moo ko ñaan boromam ndax bi mu ñëwee Touba rek noonu yi dañ ko daal di sam yoonu géej gi taxaw te booba am na ndigalal tërbiya léegi nag bu sëñ bi yoonu géej gi taxawee yoonu tërbiya taxaw mu xam ne géej gi moom kenn mënu ko cee wutu tërbiya nag ñaan na suñu borom ba may ko am Saalihu moo xam dana ñëw wutu ko ci sëñ Touba sóobu ci yoonu géej gi moo tax bi sëñ Touba jógee Touba googu toog nañ diir boo xam ne tërbiya googu doxatul maanaam na ko Sëriñ Touba bëggee woon ci dem ci ab àll dajale fa ay nit may ñu ko mu defee ko noonu ndax noon yi ak mbooloo mi ko sam mission boobu nag moom la Serigne Saalihu doon mottali moom bi mu ñëwee moo tax waykat ba ni ko yow Serigne Saalihu sa tur wii la gaa ñi bëggoon ku fi mas a jaar moom la bëggoon waaye yow la ko yàlla dencaloon ndax yaay ci tudd Saalihu ba mu ñëwee nag moom mu xam ni Serigne Touba suñu borom da koo sant tërbiya Serigne Saalihu ci fukki atam ak juróom-ñeent am na ñu ne fukki at ak juróom-ñett ci la Serigne Saalihu njëkk sanc Daaray Got kon boobu xam na ni moom am na mission boo xam ne moo ko war a doxal Serigne Touba te mooy lan samp ci àll bi ay daara dajale fa nit ñi di leen yar di leen defar loolu suñu borom moo ko digal Serigne Touba jot gi mayu ko nag Serigne Saalihu nag ñëw wuutu Serigne Touba ci loolu moo tax ñi mbokkal bàyyi ñëpp xam nañ ni ab cëram maanaam ndam li Serigne Saalihu am ci defar doomu aadama moom rek la ko yàlla jagleel ndax day ab cëram ndax mbooloo mi Serigne Saalihu defar ñëpp maase nañ xam ne ku dul Serigne Saalihu mënoo loolu wallaay Serigne Soxaybu mi nga xam ne ñi mbokkal bàyyi ñëpp seere nañ ci Serigne Soxaybu mën naa jàngale alxuraan néewaa na sax ci mbàkki yi ku am njabootam di mucc Serigne Soxaybu te Serigne Soxaybu daana ko wax ni ko yow Saalihu man Soxaybu de yëg naa ni mën na maa yar waaye nag nangu naa ni yow Serigne Saalihu yaa ma dàq yar Serigne Saalihu bu ko daan laaj na ko lu war a loolu mu ne ko man ku ma yar ba noppi ci moom fu mu mën a dem ci adduna dana mën a doon ilimaan man Serigne Soxaybu daal ni waaye Serigne Saalihu nag moom day boole yar nit ba mat ilimaan ba noppi mu def la ba nga mat jëwriñ daal ni loolu mooy koo xam ni mën naa mokkal alxuraan bu weeru koor jote mën naa ne ci jàkk ji di naafila fekk loo ko ci laaj mu tontu la buñ amee si mën na koo takk kon kooku mat na ilimaan daal ni jëwriñ ji nag mooy koo xam ne da nga koy fekk mu futtee ko dem ca marché ba daaj taabalam di jaay ay café baa muy dajalee tàngalam di ko jaay daal ni loolu li ci sëñ Saalihu man amul kenn ku ko man ci kaw suuf kon ñëpp marché nañ xam ne tërbiya ak cëram la woon boo xam ne yàlla moo ko séddee tey bi mu tàmbalee liggéey boobu xam nañ ko Serigne Saalihu ñaar fukki daara ak juróom-ñett la sanc ci ak dundam ñaar fukki daara ak juróom-ñett ñaar fukki daara ak juróom yëpp ci biir njëkk xilaafa gi moom fekk na mu taxawal léegi waaye bi mu nekkee xilaafa nag la daal di sos Xelkom woote ko itam ndax booba am na sañ-sañu woote waaye la ko jiitu moom comme daa ay kilifaam dañ fay nekk ñi mbokkal bàyyi taxoon na lu bari mënu ko waaye dafa nekkoon ci àll bi rek ànd ak dongo yi coono boo xalaat Serigne Saalihu jànkonte nag moom ci àll bi daara yi daana ko samp du am ñu ko jàngaleen mu daan metti lool waxoon na ni am na bis boo xam ne dem na ba tërbiya gi daa metti ba Serigne Saalihu daa bëggoon a bàyyi njàngale mi nga xam ne ne njëriñ la jóge ñëw Tuuba daal ne xam naa ne daal tërbiya gi metti na metti boo xam ne ak coono yi dafa doonu sama liggéey waaye nee na fi mu toog di dallu mu am gaal yu mu doon ne woon ci sëñ Tuuba mu di ko ubbi gis ca wenn këyit woo xam ne sëñ Tuuba ko bind di ca wax ni kat yàlla waraloon na ma man Serigne Touba ci sàkkal ma jëmm joo xam ni dana taxaw temm ci sama ñoñ ñi war a mokkal alxuraan mokkal ko ñi war a am xam-xam bi sëñ Saalihu gisee këyit woowu rek dafa daal di solaat mbubbam topp naaj wi daal ni bu doon liggéey bay faatu dootu dellu ginnaaw moom waaye wax jii sëñ Touba wax moom dana ñaan mu nangoo ci jëmmam moo tax bu ñu masaan wax as-saalihu allazi yukammilul amal day wax ni mbubb moom bu fekkee taxuma sëñ Touba dog ko itam sàllaaw danaa ko sol ngir barke la ko kon suñ borom dafa digal sëñ Touba ak defar mu rafetal ko sëñ Saalihu moo tax sëñ Saalihu nag liggéey ci loo xam ni ñëpp maasa nañ xam ko ndax sëñ Saalihu daara yi metti woon na metti joo xam ni xam nga daara joo xam ni lu mat ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett dañ fa yeewu seeni kaamil yow la war
seeni mbubb yow la war seeni dund yow la war yaa leen di faj yaa leen di toppatoo yaa leen di dëkkal sëñ Saliou demoon na ba daana wuti ay dàmbay géej gii daana wut ay dàmba di ko indi ci marché bi di ko jaay lu mu ca amee ci xaalis mu ñëw di ko dundale dongo yi ndax jamono ju metti gaal dénk yi nga xam ne moo daan kaste dàmba yooyu su masaani ñëw ba jaay keccax bi ba noppi day jël dénk yooyu dem di ko daajal dongo yi ay gaal ñu ci def seen yére yi ndax jamono ju metti xasaayid yi ñu daan jàng ak téere xam-xam yi bari na ci yoo xam ne sëñ Saliou moo daan toog ci loxol boppam di leen ko bindal ndax jamono ju metti ba ginnaaw bi Serigne Abdou Lahad defaree daari kamil la doog a bi machine yi ñëwee la doog a digle lim bam ci soxla ñu móolal ko waaye la jiitu loola moom lépp moo ko daan def ci loxol boppam daan jaxasoog dongo yi di jonjoog ñoom ngir xam ne mission la boo xam ne sëñ Tuubaa moo ko sant am na ci yoon woo xam ne bi mu ñëwee ci daara ji dafa ñëw dugg ci benn néeg rek fel yi sam ko bi ko fel yi samee mu daal di génn daan sàllaw lii de fii de xam naa ne kenn mënu fee fanaan ñun ko am Mbàkke daara yëpp di nii la mel fekk tàmbali woon nañoo wàcce bagage yi mu daal ni léegi nañu yéegalaat bagage yi tam delluwaat Tuubaa ngir wuti lu ko saafara bu ñu tàmbalee yéegal bagage yi mu ne nañ wàcce bagage yi daal ni sax lii bu fekkee damaa dellu Tuubaa dafay mel ni man góorewuma ndax kon day mel ni damaa ñëw pexe amut man ni naa dem Tuubaa fanaan fa bàyyi leen fi naa fanaan ak yéen ci fel yi ba bët set ma doo ko sàkk nu may def waaye du ma fa bàyyi mukk gone yi nga xam ne sëñ Tuubaa damaa booleeg ñoom dem tëdd Tuubaa di fa fanaan te ñoom ñi fanaan ci fel yi demoon na ba daara yooyu coono yooyu keccax bi boobu ñu gone yi daan dundee nga xam ne moom leen daan toog jamono bi nga xamee ne xel ko daara yi neexagul néeg bi sëriñ Saliou daan fanaan ci lañ daan fanaanal keccax bi ëllëg yi ñu daan bayee ak gopp yi ci néegam lañ ko daan fanaanal ci koo xam ne yaay doomu sëñ Tuubaa sëñ Saliou demoon na ba néegi ñax yi mu daan fanaan ci daara yi am na ci néegi ñax yi ba xam buy taw day senn moom day wegg day feggal di wut fu muy toog càpp ba mën a tooy waaye dongo yi moom na fexe ba nekk ci ay conditions yoo xam ne moom bu tawee duñ tooy buñ xiifee dina lekk bu mari dina naan te xoolal yow xalaatal fukki gone doo nga yor leen fukki gone nga yor leen seen lépp war la xoolal coono boobu te état jàppalewu la amul banque bu lay financé te bi mu fi bàyyi ko kenn toppal Sëñ Saliou moom amee bor déedéet te daaram yëpp mujj na daara ju nekk ay junni nit ñoo fa daan jàngi xalaatal nag ci ñaar fukki daara ak juróom-ñett mbooloo mu toll noonu nga yor leen seeni kaamil yow la war hectare yu bari la de ñaar fukki daara ak juróom-ñett laa la wax daara ju ne ay junni fa nekk seeni kaamil yow la war kaamil yooyu boo ko doon xayma njëg gi nu mu war a toll téere xam-xam yi li tàmbalee ci tasawudu sixa tasawudu subaan jawharu nafis mu lay sudur mu nawi sudur masali téere xam-xam yëpp lu ci nit war a jàng Sëñ Saliou koy jënd amul kenn ko mas a jox sa doom Sëñ Saliou mu ni la jëndal ab kaamil mbaa jëndal téere xam-xam mbaa dee ko xottal ay yére musta am seeni yére moom la war seenu dund moom la war seenu paj moom la war te dongo yi liñ daan dundee ci benn weer kenn mënu laa wax nu mu toll te état jàppale wu Sëñ Saliou banque financé wu ko deful ay communication ci rajo naan kaay liñ jàppale ma woote bi mu njëkk a def mooy bi mu nekk xalifa Sëñ Tuubaa te boobu daa xam ne moo fi sës kenn ku mu bokkal Sëñ Tuubaa nekkatul ci kaw suuf loolu tax mu am sañ-sañu sax woote ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa daan def ca mag ña ngir ma barke loo ko doon di yëg ko waaye la jiitu loolu mu musta woo kenn te état musu koo topp bor moo jëkk a génne fukki milliards teg ci taabal ni nañ ci defar mbeddi Tuubaa yi te dongo yooyu mu yoroon ak daara yooyu doo yoon noonu liggéey te kenn musu ko ci jàppale état nga xam ne tey li may wax ni sunu état yi bu fekkoon bëggoon nañoo defar adduna bi Sénégal dañuy xool exemple yu mel noonu ñu teg ko ci taabal ji jàngal ko nit ñi tey fii jamono toll nit ñi jaaxle nañ tey lu ne yaa ngi koy dégg dem na bax gone yu ndaw yi sax ñii ngi dugg ci gaal yi ñii di ñàkk seen bakkan ñu ni dëkk bi jafe-jafe yi fu ne te lépp li ko waral rek mooy buñ delluwaatoon ci yarub Serigne Saliou ñun ñëpp dañuy noppalu. léegi sëñ Abdou Ndour maa ngi dugg ma doglu foofu tuuti rek ndax waxtaan bi fi mu toll am na solo waaye dafay mel ne li ngay wax day mel ne kon waa jamono ni ñu waroon a xamee Serigne Saliou ba mu wan leen gannaaw dañu ko dese woon a xamee noonu wala ñu dese woon a gëstu ay mbiram ba xam kan mooy dëgg-dëgg jëmi Serigne Saliou ndax mel na ne bu ñu jàngoon ci moom wala ñu gëstu ay mbiram dinañu xam ci moom lu bari ba nite gi nga xam ne doon na ko jàngal sax nga xam ne dafa raar ci jamono ji ñu toll nii
kon lu baree bari dees na ci mën a defaroo ñun taalibe yi. xam nga Sénégal dañoo am cat ñu leen jàpp. am cat da leen di jàpp seen diggante ak Sëñ Tuubaa. loolu moo waral sunu njiit yi ni ñu war a gëstoo njàngaleem Sëñ Tuubaa gëstoo wuñ ko noonu te buñ ko gëstu woon njariñal adduna ak alaxira lay doon ndax sëñ Saliou xam-xam yëpp dafa dajewoon ci moom. sëñ Saliou kenn ku yàlla bind ku mel ni ci sëñ Saliou xam-xam da daan wax ni fi ma yeggoon ci xam-xam ak mën a solo ku fa yeggoon te Sëñ Tuubaa jur la doo wàññi ko ndax xam-xam ak am na benn naar bu ko daan jaay ay tiise yoo xam ne sëñ Saliou dafa mas a dem génn fa benn tiise boo xam ne ca déwén sa dafa sëñ Saliou dellu si baat bëggaat ca tiise ba naar ba ne ko ba ma la ci jaayee ba léegi jaayu ma ci kenn sëñ Saliou jàpp ni tiise bi daal late ba kenn soxla wu naar bi doo ko xamal ne ko seer gum seere tax ba kenn mënu koo am ku dul yow keroog da ko araamal aw yaramam ni addina lu kenn mënu ta am ku dul man Saliou man araamal naa ko sama bopp man keroog la ko mujj jënd su dee xam-xam bi newoon ci moom da daan wax ni fi ma àgg ci xam-xam Sénégal bu fekkoon jàpp naa ni am naa kenn ku ma ci mën a waxtaanal jàpp naa ni Cheikh Anta Diop lay doon te daan wax dama koo njort sax waaye xam nga ni kon weesu na ko ndax daana waxtaan ci jëmmi suuf wala jaww ji wala géej gi daana toog di waxtaan ci géej gi ndox yi façon yi am niñ teqali ko barab yi saf suukar yi saf xorom ba yow da nga naan lii nan la ko doomu aadama mën a xam te xam-xam boobu li muy bari xam-xamu defar doomu aadama moo ko ëpp doole te loolu sunu état yi bàyyiwuñ ci xel sëñ Saliou bi mu fi nekkee tey noonu état yi dañuy gis ñu tëral ni am nañ ay ministères yoo xam ne ñoo yore wàllu santé bi am ñoo xam ne ñoo yore wàllu éducation tey Sénégal bu fekkoon ñoom xam nañ li leen yàlla may dañuy delluwaat ci njàngaleem Sëñ Tuubaa Abdou Diouf ak ni ko Abdou ñu joxee Sëñ Saliou xel ko nga xam ne 46 000 hectares lañ jox Sëñ Saliou 46 000 hectares loolu kun ko joxoon te doo Sëñ Saliou loo xam ne moo ko yëpp am nañ ñu ko boole la ñoo xam ne biñ ñëwee ñu war koo dagg fukki daara ak juróom xel ko am nañ fa diir bu yàgg xamuñu fu ñuy tàmbali fu ñuy yem bañ demee ba jaaxle bañ ñëwaatee ci Sëñ Saliou def ni leen Abdou Diouf li ma jox moo kanam ak doomu aadama ñoo yem daal di kanam ak doomu aadama lu ci gën a yaatu ñu ni ko jëbal mu ni foofa da ngeen fay dagg ñeenti daara da ngeen fay dagg juróomi daara daal bu ngeen daggee juróomi daara ci jëb nag da ngeen di wàcc ba ci sikkim bi ndax daa ndaw moom ñaari daara ngeen fay mën a am su ngeen ko boolee muy juróom-ñaari daara fukki daara yi juróomi day def juróom-ñetti daara mu ni ngeen xaaj ko ci digg bi leex mu ne ngeen dagg fa ñeenti daara nga xam ne jantu keroog avant jant bi soo dagg nañ daara yi te loolu xam-xam la boo xam ne yàlla may na ko boo xam ne àdduna mën waroon nañ ko jëriñoo Abdou Diouf bi nga ko joxee xel koom France dañoo mere Abdou Diouf ba ndimbal yi ñu ko war a jox at moomu joxuñu ko ko ndax dañ ni ko 46 000 hectares ci suuf nuñ ko mën a joxe ab citoyen boo xam ni amul benn ndombal tànk bu mu yor ci état bi France mere Abdou Diouf ndimbal yi mu war a yor jotu ko gerte gi njëkk a ñore xel koom bi ko Sëñ Saliou joxee Abdou Diouf ba France teg ci seen bët dañ ni ko ku mel nii réew mu nekk waxuma la jox ko 46 000 hectares waaye réew ma ci loo xam ne war a tege moom ci may badaay mooy borom xel kom jaaga doom day roog baayam Sëriñ Saliou wala mu roog maam Saliou Sëriñ Saliou Mbacké jirim bi mooy jëmbate ay miskin mu nooy defare la ko lay joxate si Saliou dañu bina Sëriñ Saliou Mbacké doomi soxna ba jaxate jee ma bambaay moo ne woon jox leen ma ndaw ñee ma def ci ñoom la woon dem ak ñaar Sëriñ Saliou Mbacké maa ngi yéen ànd ak ngeen Cheikh si xanaa jëm na ngeen ko alxuraan waajal ne Cheikh Saliou ñu bina Sëriñ Saliou Mbacké boo ko bëggee muñ doy loola xam laay fii li fi ne amul beneen ay Sëriñ Saliou dem na waaye ay li
gi de metti na kon dëgg-dëgg yow laay way di la waxtaane maam waaw waaw maam Sadio waaw waaw Sëriñ Saaliw kii mënu tere yelwaan yelwaane maam Sadio dëkk bi yëngu naa maam cooli na kur ndeysaan dëgg-dëgg Baay Saal fii xaajoon nga bee waaw boo demee da baax maam boy sonn naa Sëriñ Saaliw waay ñëwal nga génn jërëjëf Serigne Djily macha allah yëkkati bi am na solo lool Serigne Abdou Ndour waxtaan bi am na solo lool man moom dama toog rek di teewlu xam naa ne damay féetewoo teewlu gi rek. da wax dëgg yàlla waxtaan bi ñu ngi ciy jëlee njëriñ ñu ngi ciy jëlee xam-xam waaye muy mel ne li ñu dese ci waxtu dafa bareetul waaye bëggoon naa nga ñëw ci yërmande Serigne Saliou ji xam nga koo junj sànq sax waaye ku dem ba naan ku dul yàlla mi bind jaam ñi ëppoo ma ci ñoom yërmande wax jooju dañ koo déglu waaye dégguñu ko ndax wax ju xóot la Serigne Abdou. Serigne Saliou moom moo ko waxal boppam ñëpp di ko dégg. nee na ku dul yàlla rek ëppoo ma yërmande ci mbindeef yi te yërmande mi ngi tàmbalee ci yam ci rus na maa jamonoon teg nit ëllëg yomal xiyam muy dem sawar. kenn mës koo dégg loolu wax la joo xam ni ki koy wax faw mu am fu mu àgg doo ko sañ a wax loolu rus na maa jamonoon teg nit ak jamono ni mu yaatoo moo tax sëñ Saliou moo njëkk a dégg ci xalifa yi sëñ Tuubaa yi borom jamono. dëgg la de. yàlla ko jël jamono teg ci loxo yërmande ji foo ko takk weesu na ko sëñ Saliou dinaan toog ba yàgg rek rongo ji sotti ko boo gisee këram yi daaraam yi fépp def na fa ay mbaar ndax danaan wax ni mbooloo mi ma Sëriñ Tuubaa booleel ñuy liggéey sëñ Tuubaa sama jëmm ji naaj wi ñuy toog yërmande ju sëñ Saliou am ci moom moo taxoon fu mu nekk def na fa ay mbaar da daan toog ba yàgg daayira yi di ko siyaare nekk ci naaj bi rek mu jékki-jékki rek rongo ji sotti ko suñ ko laaj mu ni teel bi sëñ Tuubaa yii jóge fu sori ñëw ngir sëñ Tuubaa ak naaj wi ñu toog am na bis muy waxtaan ba yàgg rek am ko jékki-jékki daanu bi mu daanoo mbooloo mi tatafu ko téye ko rek rongo ji sëñ Saliou sotti ko daal ni gaañ ngeen ko de gaañ ngeen ko de kon yërmande da cee amoon ak ñeewante koo xam ni ko yàlla bind woon kenn ku yàlla bind ci yërmande sëñ Saliou noonu mel amul ba ci daaraam yi ci àll bi bu fa masaana dem bis yi ko mbooloo yi siyaasi da daan wax ni bu mbooloo mi jógee ngir war maa siyaasi moom day wax ni day génn ba ca tëli ba comme diggante daara ji ak tëli ba amul yoon su toogee ci daara ji mbooloo mi dañuy sonn ngir mën a ñëw ci daara ji ndax amul yoon bu baax léegi nag yërmandeem nag tax na moom day génn ba ci tëli bi wut genn garab toog fa mbooloo ma di ko siyaare ngir mu yombalal leen gise bi te loolu yërmande rek moo ko waraloon sëñ góor mi ko daan dawalal nee na am na bis ma gaare oto bi ci bunt bi am benn xale bu dem fo ba xoos oto bi mu ñëw gëdd xale bi wax ak moom far xale bi jooy ba xale bi tàmbalee jooy rek tomb sëñ Saliou génn mun ko góor kii bi muy jooy mun ko Mbàkke daa xoos oto bi ma dóor ko nee na rongo ji sëñ Saliou sottee ko mun ko góor mun ko Mbàkke mun ko oto bu taxee ngay jooy la gone bañ ko am ko gën sëñ Saliou nee na am oto jëru jooy gone kon kooku fa la yërmande yëpp góor nee na am na bis ñuy waaj a dem nee na mu toog ci njowaat bi noonu di àggale wérdam ma ñëw taal oto bi daal di accéléré bi ma accéléré mu fettaxu yónnee wolu ma dikk mu ni ma góor a ku yàlla bind war nga am yërmande daane ko xanaa xam mu ni machine daa am nu ko tubaab liggéeyee foo fekk machine day am ñaari weñ yoo xam ne boo taalee da ngay négg ni ko tuuti huile bi daw su huile bi dawee ba jaar seen diggante mooy waral boo accéléré genn weñ du gaañ morom ja waaye góor boo yàkkamte ba néegoo loolu rek huile jaaru ko boo accéléré genn bi dana gaañ morom te doo ko yëg kon ku daan am yërmande bay am yërmande ci ay weñ yooyu laalante doomaat mëtt a wax borom sareet yi nekkoon Touba daan na leen wax ni leen jur gi ngeen yor na ngeen ci am yërmande bu ngeen bëggee ma yàgg yéen ñi yor fas yi ak mbaam yi na ngeen leen di yërëm ndax coono bu ngeen leen mën a teg bu guddee ñoom ñëpp dana ñëw ci man di ma jooy seen coono yooyu te du ma xam lu may def moo tax daan wax ne bu ngeen bëggee ma yàgg na ngeen yërëm jur googu kon yërmandeem li sëñ Tuubaa ni yaa maalikal mulki
yaa man jàlla an xawadin irham jami xal wara loolu moo doon jëmbi Serigne Saliou moo tax ku miin ak ñaanam xasida googu moo doon ak la daan ñaani de rabbi bi maa yeesarahu fu mu masaan na dajale boolo ba ñu yeeweeku faw Serigne Saliou jàng ko te mooy irham jami al wara lépp lu yàlla bind rek Serigne Saliou yéene woon na la njéggalu yàlla ak yërmande sotti ko ci sa kaw xale yi ndaw yi daan nekk ci moom ku leen miin xam ni yërmande li leen Serigne Saliou yor da daan wax ni ndey ak baay dafa neex ci nit xale buñ ko jëlee indil la ko nga war koo yor war koo jàngal njàng li njëkk ci moom mooy wan ko yërmande ju tax mu fàtte ndeyam ak baayam moo tax boo ñëwee di dongab gan da lay dugal ci keesu boppam yéene bokk ab añ yéene bokk reer yéene bokk fu ngeen tëdd moo lay sëlëmal boppam bu sa baay toogee nga tàmbalee jooy mu dugg ci biir génne am na ay beñe yu mu daan defar ay beñe yu mag yoo xam ne ko daan defar di ko denc moom lay génne jox la nga nekk ci di ngareñ ba nga xam ne da ngay mujj yow fàtte sa ndey sa baay boo demee ba miin ko nag ba nga xam ne bëggatoo dellu ci sa kër ndey sa baay la mu doo ko xool daara bu mu lay yóbbu yéen maa ne àggoon na fii dem mos na ko benn doomu buñ dóor daara daan wax ni yéen jàngalekat yi kat digalu ma leen ngeen dóor kenn ko def ku ci dóor gone rek yaa ngi mel ni ku ne àndoon ak mbooloo ñuy xare ba ca biir xare ba yow nga daw daal ne xare ak jàngale ñoo yam ku daw ci xare da ngay am bàkkaar ku jàngal gone dóor ko da ngay am bàkkaar kon ma mus sa nangu kenn ku dóor gone demoon na ba àgg ci boo masaana dóor gone su ñëwee bu la gone gi boo dee mag baa ngay kilifa day woo gone gi ni ko indil sa gaal yow nga indi sa gaal mu ni la ubbil nga ubbi mu ne la gone gi xoolal doo ci bëgg nga jël ko fayee ko soo ci amul dara loo bëgg danaa la ndax man nga ko baal boo ne mënu ma ko baal ñu jàppoo ko yow gone gi mu woo la ni la kaay fay nga fay mu ngi leen dem leen yërmandeem àggoon na ci moo taxoon mu aada woo woon gone yi boo amee sëñ daara bi mu yor la su at mi jeexee day sëñ Saliou day def beneen changement maanaam néeg bu ne ña fa nekkoon da leen di génne yóbbu leen ci beneen néeg sëñ daara bi ñam yoroon dañ koy changé mu jox leen beneen sëñ daara bañ ko laajee ni ko loo ci jublu mu ne xale bi mën naa nekk ak sëñ daara bu soxortu du ma ko yëg moo tax yéen maa dem àggoon ci nag bu la changé yóbbu leen ci beneen sëñ daara xaj na buñ la fa doon buggal baa nga am fa jafe-jafe da nga mën a daal di am nofale te loolu dongo yi ne woon yëpp mujjoon nañ ko miin nga xam ne ñi ci daan am jàngalekat bu xaw a soxor bu sëñ bi defee changement boobu da ngay gis dañuy am mbégte lool ak féex xam ni kat comme fee dañ fa daan sonn fee moom danañ fa daje mbégte yooyu kon yërmande sëñ Saliou noonu la àggee woon ci yërmande àggoon na ci itam dongo yi ñu ko joxoon te ñuy ay bokk aw askan da daan seet ñi bokk wenn askan mu leen di boole génn daara xam ne moom bu fekkee ñu sant Guèye la day fexe ba leeral daara ji ñi ëpp te sant Guèye mu boole leen génn daara bañ ko laaj ni ko loo ci jublu mu ni damaa bëgg rek seeni bokk buñ jógee di leen seet si mën a yomb waaye bu fekkee yow da ngaa am mbokk moo xam ni dong boo xam daa sant Guèye ngay bokkam ñu war koo seet si ñëw kii ne ci daara ji kee ne ca daara ji kee ne ca daara ji fu ne nga bëgg faa dem subaa da ngay am ab coono léegi nag yërmande jooju nag moo doon tax xale yi bokk wenn askan mu xeetale leen boole leen jenn daara su ko defee bu seen mbokk day ñëwee di leen seet su ñëwee ci jenn daara jooju mën a gisandoo ñëpp moom loolu bokk nañ ci ay yërmande kon Serigne Saliou yàlla da ko bind woon muy borom yërmande joo xam ni jamono laaj na ñu delloo si waat melokaanam yooyu ba mën ko cee roy wallaahi jërëjëf Serigne Abdou Hakim Ndour waxtaan bi am na solo lool ndax liggéeyu Serigne Saliou ak i meloom ak ni ko suñu borom defoon mu ngi ko doon waxtaanee fii ba ginnaaw ëllëg ci waxtu bi du jeex loo xam ne la dañu koo jël rek di ci barkelu te xam nañ ne xajul ci ay waxtu yu toll noonu waxuma la ak loo xam ne nag ci ay minutes lañ koy tënk kon loolu barkelu la woon waaye muy mel ne waxtu ba dafa mat ñuy bëgg a yëkkati jotaay bi waaye balay boobu sëñ Abdou dañu lay bàyyi nga joxe kàddu yi nga xam ne moo mujj tàggatoo bu dul tàggoo bu ko defee ñu jox sëñ Jiili moom it mu am lu mu tëjee bu ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi incha allah sëñ Abdou. waaw fi may tëjee rek mooy di wane ni Serigne Saliou ko amoon gis-gis la ndax gis-gisam bokk na ci li koy firndeel Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moom dafa yàlla teg tey mu nekkal fi sëñ Touba dafa mel ni Serigne Saliou da ko xamoon moo tax doyloo gi ko sëñ Saliou doyloo woon ak yaakaar ji Serigne Saliou amoon ci sëñ Mountakha foo ko takk wees na ko 1984
la Serigne Saliou njëkk a wax ni daara ju ma yilif man Serigne Saliou bis naka tey na dongo yooyu xam ne def naa sëñ Muntaxa muy seen jëwriñ loolu 84 la ko sëñ Saliou waxoon ba tey jii sëñ Muntaxa di jëwriñu képp ku yaakaar sëñ Touba doole boobu àggoon na ci sëñ Muntaxa lépp lu mas a am jafe-jafe ci wàllu daara yi moom la Serigne Saliou daal yónni mu dem di ko lijjanti ñi mbokkal sëñ Touba itam moom dong la ci Serigne Saliou mayoon ay dongaam mu di leen yabal ci sëñ Muntaxa ni bu ngeen demee dee leen ko jàngal xasaay te bu leen fi jóge te yeewu leen loolu sëñ Muntaxa dong la ko sëñ Saliou mayoon kon loolu day mel ni gis-gis bu Serigne Saliou amoon ci moom la moo tax mu joxoon ko cër boobu kon nag yàlla nañu ko yàlla fayal amiin yaa rabbal aalamiin di ñaanal xalifaam bu baax bu tedd bi fi nekk di Serigne Cheikh mu Serigne Saliou suñu borom yàggal ko fi lool moo ay rakam amiin yaa rabbal aalamiin di wax ne moom Serigne Cheikh day fa waajuram tegoon tànkam fa la Serigne Cheikh nekk wallaay wallaay képp ku doon wër Serigne Saliou te gisoo ko jàppal Serigne Cheikh doxee na doxinu Serigne Saliou waxee na ko jëfee na ko te ñi mbokkal bàyyi ñépp noonu lañ mel tàmbali gi sëñ Moustapha Saliou ba ci ay rakkam ñoom soxna wàllu jigéen ñi ñëpp wenn melokaan boobu moo nekk ci ñoom Serigne Saliou ku yàlla bind moo la gën ay doom te dañ wax ne bokk na ci ngëneel que la gën ay doom gënee la maa la gën bu ko wet te li coow li bari lu ne danga ko dégg de waaye njabootu sëñ Saliou moom doo leen dégg ci lu dul jaamu yàlla ak liggéey te loolu ci la seen bàyyi nekkoon kon nag yàlla na yàgg amiin amiin ñi ngi ñaanal bu baax a Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér di la sant bu baax di sant sama jëwriñ ji njàng mi am na solo lool di sant sëñ Jiili maa ngi lay sant bu baax di ñaan bu baax chaîne bi nga xam ne mooy Fadaïl TV yàlla na wuyu aw turam ndax Fadaïl moom mooy ngëneel wa annal fadla bi yadillahi yuutihi man yasaw ngëneel moom ca loxoom yàlla la nekk te ku ko soob la koy jox saalika fadlullahi yuutihi man yasaw kon nag ngëneel loolu yi yéen tur yëpp moom dégg naa ko ci àdduna moom waaye turu Fadaïl moom yéen la ko yàlla jëkk a jagleel est-ce que alhamdulilah loolu nag doy nag sant yàlla alhamdulilah ndax doomi sëñ Tuubaa yi bari nañ waaye keroog ba sëñ Fallu ganee àdduna sëñ Tuubaa tudde ko Mouhamadul Fadil daa wax ni sëñ Fallu mii geneen kër bu mu feeñeen bu dul sama kër man sëñ Tuubaa danaa sol sama daal di dem wuti ko ndax fallu yàlla kon nag bu ngeen jëlee lu toll ni Fadaïl TV yàlla na wuyu tur wi fu mu bëgg àgg yàlla na fa àgg ci barkab sëñ Tuubaa noo ngi leen di tuubal te di leen jégalu di sant sunu wasila sunu jëwriñ Serigne Cheikh mu Serigne Abdoul Hakim di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér di ñaan suñu borom defal nu ak digg ak topp te defal nu tawfiixu Serigne bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah Serigne Abdou Ndour jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko fi yàlla nañu suñu borom defal dégg ak topp te lépp yàlla doon njariñ te jariñoo ko di la sant bu baax a baax ci wuyu si gi nga xam ne wuyu si nga ñu ko ndax bañ la ko waxee sax yàggul waaye nga def ci yitte ak sàmmonteeg kóllëre gi nga xam ne dox na sa digganteeg daara ji ñi ngi lay ñaanal suñu borom gën laa dëgëral gën laa kàttanal gën laa yokk bu baax a baax a baax a baax te gën a wéral xam-xam bi ci barki Seexul Xaddim bëgg nañu lool te xam nañu ne képp koo xam ne yaa ngi doon teewle am nga mbégte waaye day yemook wala fi dañu ne li duuf ci nag li xajul ci cin li te lépp buñ ko ci soobandoo mën nañoo faf yàq togg bi te loolu nag bëgguñu mu fekk ñu ci kenn doylul waaye nag ñii ñaan suñu borom may ñu dund ba waxtu wi ci déwén ñu waajalaat ko defee ko sax nu gën a tawféexe wala nu gën a fawxaan yi ndax lii dañu ko doon barkeloo rek kon sëñ Abdou Hakim Ndour jërëjëf di sant képp koo xam ni yaa ngi doon teewlu jotaay bi foo mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di sant ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi yépp di ci jiital sëñ Fallou Thiam sëriñ Modou Kane sëñ Moussa Bangar ndax ñoom ñëpp boobu ba léegi ñu ngi ci liggéey bi kenn ku nekk am nga ci loo jàpp sëriñ Pambake di caatu daara ji ñu ngi koy sant bu baax a baax ku am pasif la moom ci liggéey bi kon ñi ngi tàggoo foofu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel jotaay bi di leen wax ne lu juwa jeexul jógu fa
xanaa ñu bàyyi sëriñ Jili mu am lu mu tëjee ñu yëkkatee foofu jotaay bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. كونته الخزيدة خالد المبيدة يا خيوم شرب سلام حل الذي جاب يا شان الكرام على الذي جاب يا شان الكرام سل وسلم وتقبل الكرام من على خريج الحروف بما يفوق جنب من المعروف لناس الحروف خير يضايا والكفا شغرار باولي يا رحمن يا رحيم يا خيم يا مكرم يا نجاك عبد الخديم مستعزنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf.